yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillaahi rahmaani rahiim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bu baax a baax. nu dellu si waat rek ànd ak yéen ci sunu naafila ak bis bi ci téereb Sëriñ Souhaïbou bi ànd ak yéen ci télévision bii di Darou Rahmane TV ni ñu ko baaxoo defee ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy guddik fukkeel ak ñeent. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax ne ku ca julli juróom-ñetti rakka ci guddi gi nga xam ne moom la ñu dëgmal ku ca julli juróom-ñetti rakka bu ñu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ak Isa jaa nasrullahi wal fathu juróom-ñaari yoon. rakka bu ci nekk loolu nga ci jàng Fatiha benn yoon Isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon ba mat juróom-ñetti rakka. nee na ku ko def mel nga ni ku saraxe junniy diinaar, mel nga ni itam ku goreel junniy jaam, waaye mel nga ni itam ku fekk junniy nit ñu xiif nga jox leen aw ñam. te nee na mboolem say julli sunu borom dana ko nangu, mboolem say woor itam sunu borom dana ko nangu, te sunu borom dana la musal ci ayu àddina ak ayu àllaaxira. te bu bés pencee dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit, te suñ borom dana ko ràmmaloo itam ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana, te itam dana tàbbi àjjana te kenn du ko xisaab. kon loolu mooy yi nga xam ne moo daxañu ci guddik fukkeel gi ak ñeent ci koo xam ne julli nga ci naafila googu mu wax, te muy naafila gu gàtt goo xam ne juróom-ñett rakka rek lay doon. rakka bu nekk Fatiha ak Isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon ak Isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.